àdduna insha Allah taala danañ ko dégg danañ ko gis. H.K TV, la télévision islamique suivez. waaw li may waajal magal man sëñ Mor Diagne bu ñu tollee waxtu wii man jëpputuma am naa dara man fi mu toll nii fekk magal jàllagut waaw fekk magal jàllagut moom lenn lu ma denc loo xam ne maa ko moom amatut saa bu magal jàllee nag ba lépp jàkk lu ci des moom maa ko moom noonu daal laay waajal magal waxtaay magal woo it mu andi bis bii ndax ñii de lu ñu ma mas a jox dawal naa ko ci magal foofu la ma am dolli. Bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah sunu mbokk yi seetaan sunu seen bi di H.K TV di Halimoul Khabir TV ñoo leen di nuyu di leen ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di amaan mbégte bu baax ak contentement pour desuwaat indi leen sunu émission bi nga xam ne mooy wareefu jigéen tey nag ñu ci ànd ak sunu yaay ju ñu wax soxna Maréme Diéng Thiame macha allah doon kàngam ci mbirum jigéen moom lañ fas yéene àndal tey ci waxtaan bi nga xam ne mooy émission wareefu jigéen point bi ñuy waxtaanee nag tey mooy ana naka la sun maam yi nekkee woon ci seen biir kër yi ndax jigéen ñi kat ñoom ñoo nekk ci biir kër yi ñoom ñoo xam li jafe-jafe yi nekk ci biir kër yi ñoo xam nan lañ doon dund ci biir kër yi loolu lañ leen bëgg a indil ak leeral pour ñu waxtaan ci ak sunu yaay Maréme Diéng Thiame macha allah di ko ñaanal rek ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil alamina kon bu ko defee rek képp koo xam ne bëgg naa teewlu émission bi rek na tàpp ci sunu chaîne bi nga xam ne mooy H.K TV du Halimoul Khabir TV te bu nu fàtte di abonné ci chaîne bi nekk. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu man soxna Maréme Diéng Thiame Njaañ maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare maa ngi leen di nuyu ci turu H.K TV bu Njaañ bu sëriñ Mor Diagne moom xaadimul xadim ñu ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér Diagne ak askanam kër maam Njaga Fatim yépp ak ñim ko bokkal ñëpp ak soppe yeeg xarit yeeg taalibe yi yàlla na yàgg ànga moom fekke lépp te tal ko ci kàttanu yàlla ak yonent bi barkeb sëriñ Touba. waaw kon sunu yaay Maréme Diéng Thiame question bi nga xam ne moom lañ lay njëkk a posé mooy dañu bëgg nga leeral ñu sunu maam yi nga xam ne ñoo fi nekkoon bu njëkk ana nan la nekk woon ci seen biir kër maanaam nan lañ doon sëyee ak seen borom kër yi ci biir kër yi loolu it bëgg nañ nga defal ñu ci ak leeral. soxna seeni sunu maam yooyu de wax dëgg yàlla seeni nekkin woon ci kër yi da dégg-dégg bee bari waaye dafa mel ne seeni jamono ak jamono yi léegi ça fait deux bokkatuñu ndax sunu maam yooyu mag ñu ñeme woon coono lañu mag ñu déggoon ndigal lañu mag ñu amoonu muñ lañu mag ñu yaatu woon lañu te sawar lool ci biir kër ndax dama daan dégg sama maam di nettali naan am na ay jamono ñoom dañ daan toog bu ñu xëyee suba maanaam kër gi ceeb du fi nekk dugub du fi nekk ndox du fi nekk soow du fi nekk te lépp balaa jant so di nga ko matal danga xëy suba borom kër bi ne la demal ca sàq ma nga dem ca sàq ma tibb ci sàq mi dem bojji boo dikkee bojj boobu di nga ko soq ci bis bi di nga ko wol ci bis bi di nga ko togg ci bis bi te danga dem te et puis boobu tamit ndox mu ñuy naan ci teen yi nga koy jële ji danga yor goj boo xamante ne bi dina mat fukki mètre soit mu mat ñaar fukki mètre ak baagam di nga ko teg ci paan bi dem ci teen bi root ko ba mu fees nga ñëw sebati ci soq bi ñu lug ci togg ci borom kër gi dina ci naan njaboot gi dinañ ci naan ngay door di mën a am ci bis boobu loo xamante ni bi lu kër gi teddalat te alaakuli alin foo jaar danga ko def te daawuñu wax nag duñu ne tàng na duñu ne naaj na seen lépp ku yeewu suba danga yàkkamti xaaju guddi da leen di fekk ñu jóg seen kaw lal ña nga dem ca teen ba rooti buñ jógee ca teen ba ñu ngi dikk ci kër gi ñu ngi soq buñ jógee ci seq bi ñu ngi ëtt bi ñu ngi bale buñ jógee ci bale bi ñu ngi fas yéenee dem lijjanti ji loo xam ne dinañ ko boole ak dugub jooju ba man koo defar ba mu sontu ba mel na leen gënal mel na gënal seen borom kër ñu jox ko njaboot gi ñu dunde ko te tubaarkàlla macha allah boo xoolee ci yooye jamono la seen dund gënoon a neex ci la seen yaram gënoon a wér ci la seen yaram gënoon a rafet amuñu woon coono àdduna buñ la koy nettali tey danga naan sunu maam ya la ñu daan daj fekk na ñoom daj ba la muy metti daawuñu ko yëg
ndax nekkoon na programme boo xam ne dafa nekk ci seen bopp ba moom rek mooy seen xalaat yooye jamono wuute na ak jamono yii booba dem ay ndawtal amul nee nañ dem ay tuur amul joxe ay natt amul tajaloo de waxtaani amul kenn ku nekk sa borom kër sa biir kër sa njaboot sa liggéey soo paree boo yeewoo xaaju guddi ngay jóg xaaju guddi ngay tëdd boo tëddee bu njëlee nga jóg di nga yendoo liggéey ba jant bi so rek nga tëdd yaag say doom te daawunu manqué dara nag tubaarkàlla macha allah waaye boo ko xoolee tey naataangay tey ji lépp coonam mag ñi démb la naataanga jël mbégte mi ñu am lépp tey coonam mag ñi la démb ndax dañu daan sonn te duñu sentu seen ginnaaw kenn daawul geestu sa ginnaaw doone sonn naa doone déggal seen borom kër yi lool nag doon ay taalibe faaw di liggéey ci njub di liggéey ci ak dal di liggéey ci ak muñ di liggéey ci yàlla ak yonent beeg xam li leen fi indi ndax dañ daan wax boo jógee di xale bu ndaw déggal say waajur ànd ak ñoom ba ñu di la yor sàmm la teg la ci yoonul siraatal mustaqim ba nga dem ba nga xamante ni bi toll nga ci am borom kër ñu boole laak borom kër bu mucc ayib ñoom seen warif jeex na ci yow li des sa digganteeg sa borom kër ba indil la njaboot gu baax indil la ëllëg ju baax indil la àjjanay ëllëg yaa koy liggéey ëtt biñ lay jëlee lañ la koy waxe boo demee mu nga laxasaayu rek nekk muritu Baay Faal nekk ci kër ga doo xool sa ginnaaw doo dégg sonn naa doo dégg tàyyi naa doo dégg sama borom kër li wax mënuma ko moom mag daawu ko wax mag ñi gënoon ca mag ñi daawuñu wax mënuñu ko lu seen borom kër ne waaw rek ñu ne waaw noonu la lu seen borom kër xooluñu loolu lu mu bëggunu loolu fu mu jubluwul duñu fa jublu te tubaarkàlla macha allah mboolem ñi ca daan raw tey nag ñi fi raw tey nag ca mag ñu njëkk ña rek nangu woon lool doon taalibe lool di liggéey te gestu wuñ dara lu nuur rek ci yoonu siraatal mustaqim ak déggal seen kilifa yi ak liggéey te yàlla tax ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa moo tax tamit tey gis nga ko nii tey de koo fi gis ñu koy ñee rek buñ la nettilee démb li waajuram nga ni macha allah tubaarkàlla yàlla nañu ci yàlla tibbal te sedduñu ci ay cër ci kàttanu yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke te jamono yi ñu toll tey nag yàlla nañu yàlla defal ñu mën a jëf ci jëfe ji mag ñu njëkk ña ba man cee tedd ca teraanga yéen daan tedd yàlla nañ ci yàlla tibbal ci kàttanu yàlla ak yonent bi barkeb Sëriñ Tuubaa soxna Seny maa ngi lay delloo kàddu gi di la dégluwaat ba ci kanam ndax li wolof di wax daal lu neex du doy tubaarkàlla macha allah maa ngi lay déglu ci leneen. waa tubaarkàlla macha allah tan manam kàddu yi am na solo lool comme ni nga ko leeral la noonu da ciy baax lool ndax fi mu toll nii dañu nekk ci jamono joo xam ne dafa yàqu goo xam ne jigéen ñi xamatul nan lañ war a nekk ci seen biir kër yi kon boo ñëwee leeral ñu ci lii rek da ciy baax lool. beneen question bi nga xam ne ci leen war a ñëw ànd ci ak yow nag mooy ana ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay xale te nekk ci biir kër yi di sëyi ak booy xool ci jamono yi mag ñu njëkk ña ak nantaan sàkkoo ngërëm daan dëbb daan sooq daan fóot te booy xool jamono ji ñu toll nii jigéen ñi fóotatun baleetun paaseetun café sax dëbbatun ko mën nañ ko wax ndax lépp ci machine lañ ko yóbbu ana ñun xale yi nan lañ mën a sàkkoo ngërëm ci suñ biir kër yi loolu it bëgg nañ nga leeral ñu ci bu baax a baax bismillah. asubilah mina seytaani rajim soxna Seny laaj nga laaj bu am solo xam nga sa yaay ji ngay laaj nag xam-xam bi dafa bariwul waaye ci li ci suñu xel xam rek ak li ci suñu xol di dox ñu indi ko ci question bi jamono dañuy wax ne jamono neexul déedéet jamono neex na de ndax yàlla lam bëggoon bañu ko lam bañoon it ba nëgë ni santaanewu ko ku sa jamono neex rek yaa ko neexal waaye xale bu toogee ci kër di sëy premièrement lu njëkk a sëyam bu neex mooy déggal ko yàlla booleel ak muñ te yàlla tax képp ku ko def rek yàgg di nga am résultat bi nag li koy indi mooy déggoo kii la yàlla booleel ndax jigéen bu matee jigéen ban dugal ko ci néegu sëy jox ko boroom këram amatul baat amatul kàddu amatul jëfi boppam lu àndut ak ndigal booy def deel laaj booy wax deel tàggoo fuñ la yem loo yem fa luñ la def loowul ci naka sudut noonu bul ca dugg looy def nanga ko xam
te boole muñ ak maandu ak déggoo ki la yàlla jox. jigéen bu dee sëy ci kër bëtam du rëy bu fu sa bët di rëyee mooy ñulug bi na yaatu cin li na bari togg gi na neex njaboot gi na ñëpp lekk ne kenn ku nekk toog ci sa donkaasi gi su ma ci nekkee. leneen li ci des mooy maandu gi lu sa yoon nekkul bul ca dugg lu sa borom ak kër amul bu ko sa bët xool fu mu la dem loowul tamit na sa tànk gàtt foofa fu mu ne la fii laa jublu la fa say tànk di gën a yaatu say wax nay gàtt di tuuti di déggoo ki la yàlla booleel te déggoo ñi mu la booleel boo ko dee def daal ci xale bu koy def ci néegu sëy jàmm rek ngay am yàlla na nu yàlla dolli jàmm ak yonent bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa Mbàkke. waaye jigéen du rëy bët jamono nag léegi dafa dox doxin boo xamante ne bi jigéen ju ci nekk tey xale boo gàttee xel tuuti danga naan man rek la te fekk na fii kenn du fi dara de kenn du fi dara ku bëgg a dem te bëgg lu baax te bëgg njariñ bëgg résultat boo xamante ni bi dana la jariñ àdduna jariñ la àllaaxira del wéy ci ndigal taalibe ndigal rek la am koo nekkal ko ne bul xeeb dara am lépp lu ñu lay sant ci lu baax nañ la fa ca fekk bul xëy suba dangi suba ba ngoon nga ne sama coono bi su ma yëgoon fii di duma fi ñëw amatoo ci dara lépp zéro la loo liggéey te muy lu baax xeebal loola di wut leneen loo ci dolli loo jëf te muy lu baax xeebal lool di wut leneen loo ci dolli ëllëg ki si biir tubaarkàlla te lu nit di def tumet de ko seeral yàlla rek ak yonent bi bu la njëstal dugal ci dara bu la riirandoo dugal ci dara bu la bëgg gis leen ma dugal ci dara looy def na nga yemale ànd ci ak fukki nit ci lu baax ak nekk ci yow dong te taqoo lislaam ci ñaan ci yàlla ak yonent bi foo nekk am fa jàmm koo fa nekkal mu am jàmm sa borom kër am jàmm lii daal jeeg bu koy séyee ci sa kër tey xale alaaku liyaalin foo mënti jëm ci donkaasi gi rek ngay toog tubaarkàlla ndax indi juta dakk dina xooxloo góor jox ma lu mu amul bu baree ci ay noppam loo ko safoon soof nga ko defal ma loo mënul bu yaatoo ci ay noppam bu la daan xool fukk juróom-ñaara ñett ya wàññeeku na juróom-ñaara fa des jigéen day nangoo muñ taqoo gàttub tànk jëf ju rëy te muy lu baax te rafet kàddu yu neex ci sa digganteeg sa borom kër jigéen borom këram dina dem ba ñëw sax indiwu dara bu agsee ci kër gi mu mel ne indi na million billaahi wallaahi ci kam fa fekk rek yaatal sa kanam rafetal sa xol loo am defal ci cin li toggal ba mu neex waxal ba mu neex joxe ko joxen wu rafet boo ko defee jàmm rek ngay am yàlla na nu ci yàlla tibbal nag tibbal ci lu nu am te tibbal ci bépp jullit ci kàttanu yàlla ak yonent bi borom Tuubaa ndax lii rek mooy warugaru jigéen bu togg gi neexee fóot mi set paase bi ratax kàddu gi neex ndox mi sedd leel te mu koy teel a joxe bala ñu ko laaj leneen lu mu ca dolli rek macha allah bu déggee ndigal rek dem ci kàttanu yàlla yal na yàlla tibbal ci jigéen ñëpp kàttanu yàlla ak yonent bi borom Tuubaa Mbàkke waaye salaamaaleykum ana diw ñu ne génn na de fu mu dem ñu ne xaw ma ko du waru garu jigéen de jógal ñu dem nga ne maa ngi xaar ba ci kanam xalaatoo lu dul su ma duggee ca kër ga tey sama nopp yi dootuma nelaw naa toog ba heure bi ñi ñëpp nelaw rek ma dem tëdd rafetul ci jigéen ku koy sëy yaa ngi nax sa bopp ngente la xew na de mbub ma soloon démb yére booba de bëgguma ko yóbbu ca ceetu suba ginnaaw suba ga te aw ma xaalis te dinaa dagg yére dinaa ñëw boo ko waxee sa borom kër de bu sañu ta bañ la mu man dana ko def ba indil la ko waaye mu indil la ko ci indi bu metti indil la ko ci indi bu ko naqari indil la ko ci indi boo xam ne dara àndu ci ak yéene ndax góor dina dugal soxnaam ci biir këram mu toog fa ay nawleem toog am na yoo xamante ni danga rus sa borom sa soxna wax ko say nawle di ko dégg nga ne naa ci xar sama tànk rek ba fu ma ko amee xamoo num ko amee xamoo num ko indee dama laa jëlale xol bu tàng ba waaye coono ba rek yàlla mën na caa indi leneen yàlla na ump bépp jullit kon nañuy taqoo di muñ tey muñ le tey déggoo tey déggale di dégloo tey déggale waaw te dolli muñ gi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax àdduna naqariwul de buñ ko neexalee lépp a neex dara naqariwul bëgg-bëgg yee ëpp rek bëgg-bëgg yee ëpp rek su bëgg-bëgg ëppee moom loo xool danga naan neexul
waaye su fekkente ni bii dangaa yamal say bëgg-bëgg fi sa doole yem dangay am fierté bu neex macha allah fierté bu neex ngay am yal na nu ci yàlla tibbal ci kàttanu yàlla ak yonent bi barkab Sëriñ Tuubaa kon soxna Seny maa ngi lay déglu ba ci kanam. yaa maram macha allah kàddu yi am na solo lool comme noonu nga ko waxee garab moom sëñte bañ suuxat kon nag murit moom sëñte bañ digal kon digal laa ngi noonu soxna yi ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax rek te gën koo bàyyi xel bu baax ndax sunu yaay ji kat lii mu ñu fi leeral nii yaakaar naa sunu ko toppee rek duñ am leen loo xam ne lu ñuy naqari lay doon ci suñu biir kër wala lu ñuy métti lay doon ci suñu borom kër. kon yaay maram beneen question bi ma lay laaj mooy dañuy ñëw ci njëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi ak rakk jëkkër yi ndax dañuy xool ne jamono bi ñu toll ni histoire yi bari na ci biir kër yi te sooy xool histoire yooyu noonu li muy bari njëkk yi ñoo koy indi wala rakk jëkkër yi góor yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër yi ana ñun jeeg yi nga xam ne ñun ñoo nekk ci kër yi di sëy lan nga ne xelal ba problème yooyu mën a wàññeeku bismillah. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim waaw soxna Seny question bi rafet na ñu ngi jéggulu di dellu si waat sunu kàddu ci xale yu ndaw yi ci sunu kanam di leen xamal ne leen sëy neex na neexul ndaxte jigéen su fekkonte ne bii am na njariñ fenn du génn kër baayam waaye njëkk li nekk ci kër nga ñëw sëy si ci kër fekk ko ci kër su amee la ko gënal bu jabar di sëy si day fekk ñu ne dem na mu nekk ci kër yaayu jàmbur kon yow mi jeeg te nga xam ne dangaa ñëw ci kër gi te dangaa ñëw te sëy indi la te yàlla tax nga ñëw fekk njëkk ci kër gi war nga koo def comme sa mag ji nga bokkal ndey ak baay seen lépp di benn ndax àdduna kat yàlla li ñuy wax dara yàggul dara mettiwut te loo rafetal mu rafetal waaye loo ñaawal mu ñaaw boo nee salaamaaleykum ci kër ne damaa ñëw fekk si sama njëkk ci kër gi soo xëyee suba bu dàqee ginaar nga ne man mii door di ñëw de maa tax mu dàq ginaar gi day metti su tuuree ndox nga ne fi ma doon bale di la bëgg mu tilimaat mu tuur fi ndox mi day metti su fekkente ne bi nee nañ lekk mu lekk fee wëlbatiku teg loxoom teggi nga ne man de lay sabote li ma togg lay sabote day metti déedéet du noonu njëkke boo ñëwee fekk ko ci kër te muy jigéen comme yow boo nee salaamaaleykum fekk ko ci kër gi soo xëyee suba takkool ak moom sa goro nga def ko ne sa yaay sa njëkke loolu nga def ko comme sa mag ji nga bokkal ndey ak baay suwaat nga def ko sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay bala ngaa wax ne ko naka la soo amee sa programme ñëw ba ci néegam ngeen bokk toog nga ne ko man di dama bëggoon a def nangam ak nangam ak nangam ma ne woon naa ñëw laaj la ba xam naka laa war a def bu dee xale mën naa am xel moo xam ne yow amoo ko da ngeen di waxtaan ba déggoo seen lépp doon benn su jóg jotee nga bëgg a jóg dem béréb sàngam man de damaa bëgg a dem béréb sàngam ma ne woon naa la wax ba xam bu boobaak jàmm ñu ànd dem mu ne la waaw balaa boobu ba nga cay toll bu dee da doon jaayi dana dellu si ànd ak yow bu dee da doon nelaw dana jóg sangu ànd ak yow ngeen ànd dem ci jàmm dellu si ci jàmm kenn du xam sa njëkke la kenn du xam sa yaay la kenn du xam sa mag la bu seen taxoo àndee rek 2 weer 3 weer 4 weer da ngeen di daal di maase ba ko yàlla jëlee ci kër gi ndax leen njëkkee bëggut a dëkk ci dëkk sa biir kër càmmiñ ku sañoon ku nekk boo yeewoo da nga yeewoo sa kër borom kër kon njëkkee li noonu mu toogee boo ko nattee ci sa bopp natt ko ci sa yàpp yaramu bopp dangay daal di xam ne nii mu toogee soo ko toogee woon bëgg nga ku la yore nii nga yore noonu sa njëkke yore noonu sa goro tamit yaay la ndax néegu yaay bi nga jóge ñëw sa dugg sa néegu goro danga nekkoon fu nu lay yarluwaane di la jubbanti teg la ci yoonu siraatal mustaqim ba foo mën a dem man faa nekk sa goro mooy sa yaay sa goro bu góor mooy sa papa boo nekkee ak ñoom bu leen ñooru bul wut ségrégation sa diggante ñoom ak kenn bul wut loo xamante ni lii danga naan lii sama baraas la sama digganteeg sama goro wala sama digganteeg sama njëkke déedéet kër boo duggee rek xuusal bokkal ak ñëpp àndal ak ñëpp defanteel ak ñëpp ba am ñëpp dangay toog toogaay bu neex sa donkaase gi njëkke tamit sa rakk wala sa mag indi soxna ci kër gi danga ko war a jàppal boo yàqalee sa rakk bu góor ba soxnaam yàq nga alalam boo yàqalee sa mag bu góor ba soxnaam yàq nga alalam te nit dana sëy si ci kër sax amut xel moom war a am mu ñëw fekk fii njëkke loo xam ne macha allah
wuute naa ak man yàlla jox na ko xelum àdduna te bari na lu mu bëgg ci lu baax xëy na yàlla moo yëkkateegul tànkam mu toog ci këri waajuram nga ñëw def ko yaay def ko mag dina la yor ba teg la ci yoon woo xamante ni bii tey boo jógee fii nga doon sëy ba dellu fa nga dëkkoon dañu ne kii de yéex naa sëy ñu ne diw moom fa fekk ku nekk ak moom baax loolu ci xolub njëkkeelu yaatu lay nekk waaye sama càmmiñ la fi indi sañoo koo bañ ndax xol nag du oom bañ di ko bës nit ki bu dee xale ñëw nekk ci kër nga nekk fa tey xale mu lay jàppale di la dimbali ngeen di jëflante lu mu def encouragé ko ci lu baax bu xeloon nekkoon ci lu bon sax day dem ba day détourné wu dootu ko ñemee def bu xolam nekkoon ci leneen loo xamante ni safaan ba la day dem ba fitam dootu la ñemee xool di def dara lu bon wala muy def dara lu ñaaw lépp ci comportement bi ni ngeen comporté woo la ndax jigéen ak morom ji ñëpp benn lañu ki sa càmmiñ takk même bu ko takkee woon kuli koro indil la ko ci kër gi bul ne xaw ma ko bul ne làkkat la bul ne njaaku la bul ne joolaa la fexe koo boole ci famille bi fexe koo boole ci mbokk gi fexe koo boole ci dëkk bi ba mu bokk ak ñëpp nga teg ko ci yoonu siraatal mustaqim di ko wan lu baax di ko sant lu baax di ko def loolu baax ba ngay noppee gis mu def naka su dul noonu nga door koo féetale feneen waaye sama càmmiñ la fi indi rek lu ma neex def déedéet du loolu gënut te kenn ku nekk boo sañoon foo nekk way rek ngay am te muy wu baax wu yàlla bëgg yonent bi bëgg ko Serigne Touba bëgg ko yàlla nañu ci yàlla tibbal ci kàttanu yàlla ak yonent bi barke Serigne Touba Mbacke barke jaalibatul maraaxib bi nga xamante ne bii moo waral lii lépp yàlla na nu ko yàlla yokkal fulal nu ko taxawal nu ko sàmmal nu ko sëriñ Mor Jaañum Xaadimul Xadim yàlla yàggal ko fi lool sëñ am sa mbàkkem sëñ Seye bu yàlla na ko fi yàlla yàggal ci kàttanu yàlla ak yonent bi ñun kat waa Njaañ lu ñu wax boole ko ca ndax dëkku maam Njaga Fatim bi di ñu ànd ak ku baax ki muy ñuy wax sëriñ Mor Jaañ moom Xaadimul Xadim doomi sëriñ Amar Jaañ di sëtub sëriñ Mbay Jaañ adanaan ji fii nag maama ko taaloon moo tax dañuy am yaakaar ci ne lu mu dugg rek lépp day dox waaye dara du deltu ginnaaw ndax yii yëpp yaakaar naa ni mën naa ni fooguñu ko woon te léppay ñëw li ci kanam rawuti bët yàlla nañ fekkee lépp tatal ko kon soxna Seny maa ngi sant foofu di fi delloo si sama contribution di sant di bég di am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax ak mbégte di ñaan yàlla lii yàlla na ko yàlla saxal ci kàttanu yàlla barke yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waa jërëjëf sunu yaay madame Dieng Thiam ci leeral gi am na solo lool macha allah comme noonu nga ko waxee rek ba indi ci baatu olofal ne wóom du ab góom ba kenn di ko bës waaye day dëgg gu wér kenn comme soxna yi danoo war a góorgóorluwaat bu baax a baax ci néegu sëy bi ndax comme ni ko olof yi waxee rek sëy moom nekkul loo xam ne lu neex la waaw day neex tey suba mu naqari kon li ñu war rek mooy ñu góorgóorlu bu baax a baax su ko defee yaay maanaam kàddu googu ñu la question boobu ñu la posé woon dafa am loo xam ne jotooguñu ci leeral muy rakki jëkkër yi góor yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi maanaam ñu bëgg nga leeral ñu foofu it soxna yi nan lañ mën a comporter ak ñoom ba problème duñ am ci kër gi ndax daanaka jëkkër yi moom tooguñu lu ci baree seeni rakk lañ fay bàyyi wala seeni njëkke ñëw nga nag ci njëkke yi leeral ñu ci lu baree bare waaye rakk yi góor yi xam ne ci moom lañ bàyyi ci kër gi loolu bëgg nañ nga leeral ñu ci ban comportement lañ war a am ak ñoom ba jàmm gën a am ci kër gi daal. jërëjëf soxna Seny kon may dellu si waat sama kàddu ci xayali góor yooyu nga wax ndax réew mi léegi jamono doxe noonu amatul góor gooy dem ba fekk fa borom kër yi xale yu góor yi rek nga fiy fekk ak soxna yi nag li war mooy bu kenn génn sa kër ba bàyyi fa sa rak wala sa jarbaat ñoo ne dafa ndaw ba teg la ci yoon woo xamante ni bii naka sudul noonu la ku yor sa rakk borom kër mu nekk ci kër gi cër boo war a jox sa borom kër rek war nga koo jox bu fóot jotee nanga ko fóotal bu lekk bàyyi ko bu naan jotee nanga ko jox mu naan bul naan bàyyi ko bu liggéey lu jotee it la dooleem man nga sant ko te may ko jàmm di kaf ak moom di foog moom di reeg moom ci kàttanu yàlla ak yonent bi bu ko defee lu mu doon xale day sawar ci yow lu ko yàlla wërsëgale da koy indi ci kër gi booleeg lu magam di joxe wala lu nijaayam di joxe ngeen bokk def ci kër gi am seen jàmm rek ndax kii xale nekk ci kër gi
dafa ñaan yàlla dund màgg ba am kër comme noonu magam ji amee kër kon ki magam ji ko njëkk am kër njëkk koo am soxna ñooñu ñoo ko war a yor ñoo ko war a jàppale ñoo ko war a teete xale tamit bu nekkee ci biir kër day ànd ak yar ànd ak teggin ànd ak déggoog waa kër ga te bañ a xeeb kenn ndax noonu ko borom këram bi mage ba takk soxna ñëw indi teg ko fi noonu la ko soxnaa mage mu war koo jox cëral ko kon soxna seeni foofu laay wàcc sama kàddu ci loolu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant te di leen gërëm di ñaan yàlla lii mu yàgg lool te ànd ak wér ci barke yàlla ak yonent bi liñ ci naal ak liñ ci xalaat lépp yàlla na ko yàlla mottali ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fas yéene jëm ci li 19 bi ci daayira jaalibatul maraaxib jébbulub sëriñ bi di bisu premier safar bi yàlla na ko ñëpp fekke te tal ko ci kàttanu yàlla soxna seeni maa ngi sant maa ngi leen di gërëm waaw sëñ Ibou ñi ngi am mbégte lool di am contentement lool jërëjëf yàlla na yàlla ak yeneen bi sëñ Tuubaa mottali jërëjëf say jërëjëfati maa ngi jéggulu nag lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng doomu aadama njaay du mat na ngeen ma ko jéggal bu baax a baax a baax a baax a baax jërëjëf say maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp barke yàlla ak yeneen bi waaw jaajëf yaa Maréme nii rek lañ ko bëggee woon te yaakaar naa ni ñu ko bëggee woon amoon nañ ko kawe suñu njot kon li ñuy def rek mooy tëjal leen émission bi ba beneen jëmmi jamono incha allah muy lundi bi nga xam ne bu dellusee di 15 jours yi nga xam ne ci la émission bi di dawaat ñu fas yéene àndaat ak beneen soxna ci beneen émission ak ci beneen thème kon li ñuy def rek mooy jaajëfal leen bu baax a baax a baax di jaare kullukum rek di jaare waa H.K TV bépp muy chaîne bi nga xam ne mooy la télévision islamique ñu gën koo xam ci abrégé ko tudde ko H.K TV ñoo ngi leen di jaare bu baax a baax di leen xamal ne émission bi ñu ngi ko doon dawal fii ci kër sunu yaay Maréme Dieng Thiame tubaarkalla macha allah ñu laaj ko ci ay question mu tontu ñu ci tontin bu leer lool sax di ko ñaanal rek yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala def mag mu am ñam ci barki Seexuna si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di ñaanal suñu soppee suñu xarit di suñu jëwriñ ci liggéey bi ñun ñëpp muy Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim mi nga xam ne tey mën na ne moo fi nekk représentant Seexul Xadim fii ci Njaañ ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom bi guddal aw fanam lool wéral ay cëram ba lépp loo xam ne naan na ko ci yoonu Seexul Xadim bi rek suñu borom subhanahu wa taala defal ko ca kawandootam di profité woon nag di ci jàllale suñu premier safar bi nga xam ne ñu ngi koy waajal muy le 19 septembre nekk bis boo xam ne bisub alxuraan la bisub xasida la bisub Serigne Touba la ndax ci lañ ñun waa Njaañ rawatina ñun waa Jaaribatul ci lañu fas yéenee commencé lii nga xam ne moom lañ dënmal muy 18 safar kon ñuy profité woo rek di ci soññiwaale ñëpp pour ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax di leen sant di leen gërëm bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.